asalaamualeykum sénégalais sénégalaises. opposition dafay añaan di suuli jëf day xooli njombe ba du gis lu kenn def opposition sañ na di wax luñ defagul te sañ na weer ko def lu juunu lu jógul opposition ko def lu baax na ko gërëm wala mu noppi bala moo yàqi waxam opposition day wax lu jëm ci ak defar da koy jural njariñ ñu tax mu ami cër opposition fen aka wor ak a sosal gorus jullit du tax a am lu jotagul opposition teewul a jub sàmm sa ngor dëggu tamaandu gore muñ ba ami cër opposition day am xalaat ak i pexe xel lu taxam dëggu tamaandu du naxe opposition buy politique di la li wor boole rambaaje ak a war du mayee cër opposition taxul a yor jikko ju saw ku bon soxor teg ca añaan du waxu yiw opposition bi dama ko mujj yërëm beba ko daane njombe yàq na deram opposition bi bala moo amati cër géej gi ngor ak goro ya ngiis ba mujj fer opposition bu dee xuloo ko yàq der fe nag rambaaje dana yàgg ci naqar opposition boobu nguur gu daanu du selaw du lekk suur du naan ba mandi du nelaw opposition boobu nguur gu daanu ba du am mooy état géwél ya wër ko di xalam opposition jóge ci nguur ak ko naqar fawu sa xol ëmb kañaan da nga soxor opposition bi tagg wi ku ci bégul yabu nga mer wala nga xul duma soxal ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru juin 2024 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Jongo Baye Jagal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati